ngi jël sa marakis tey préparé revanche bi pour que léegi boo contrôler assemblée kenn du dissoudre conseil économique social kenn du dissoudre au conseil d'économie territoriale yenn projet de loi yéen boo ko ñëwee indi ko kenn du ko voté yenn vote du budget da nga leen di neexal les lois de finance da nga leen di neexal sinon duñ ko voté da ngeen di waxtaan pour fexe gérer ensemble l'état sur le faut nga jox leen ay portefeuille yu am solo ñu mën a gérer sinon dañuy bloqué ainsi de suite loolu mooy enjeu stratégique très bien moo tax ma ni fi may daanelee le 17 bi maanaam gis naa Sénégalais yi patriotes yi engagement buñ ci àndal mais engagement bu ngeen ci mënti àndal ànd leen ci bu ko raw parce que man moo tax parce que man maa seetaan benn politicien bu toog ci télé bi mu ne lan bu bokk ci seen coalition ñoom seen dajaloo boobu mu ne dañuy war a xeex pour opposition bi am kii wax ko ouvertement pour ñii bañ a mën a gouverner loi buñ fa indi ñu rejeté ko calculé mu toog di wax loolu biir seen TV la ko waxee maa ko seetaan mu sol koppati mu xonk mu ne bépp luñ fa indi ñu rejeté ko mais imaginez loolu ba ñoom ñu mën a jël ay nit si ñun dugal leen si nguur gi ñu àndandoo doxal réew mi maanaam ñu mën a transhumé comme maanaam réew mi bañ a nekk jubanti maanaam li taxoon askan bi fal ñu nguur gi mën cee génn ndax dañ leen a dañ jekku biir assemblée est-ce que yéen a ngi dégg moom maanaam amuñu doole biir assemblée amuñu majorité kon dañuy fexe daal di négocier ak ñoom pour ñu mën a pàccewaat Sénégal billaay maa déglu waa ji wax lii parce que xarit bu muus noonu bu muus moo ma gënal xarit bu dof maanaam li mu ko waxee ouvertement léegi ñun askan bi dañuy seetaan léegi loolu kan moo ciy perte ñun askan bi ñoo ciy perte est-ce que ñun war nañoo matali ba 54% bi di manqué benn parce que man fi mu toll foofu laa nekk mooy 54% bi bu manqué benn man dama am defet man jubilé wu ma benn vote 54% bi le 17 bu manqué benn vote parce que xam nga moo tax bu manqué benn vote dañ doon tricher gëmuñu lu ñu doon waruma jubilé parce que ñun ñëpp ñoo taxaw fii ne élection yi bu jaaroon yoon dëgg jaarul yoon bu jaaree yoon war na am 78% wala 80 ñun ñëpp wax nañ ko léegi bu manqué benn kon ñun dañuy fen te élection yi ñoo ko organisé beneen bi si topp Ousmane Sonko nekk 2019 la gëj a nekk ci tête de liste pour wan ni Ousmane parce que ñoom xam nga lan la ñuy sant lan la ñuy wax ñoom seen campagne lan la war a doon jeunesse bi découragé nañ parce que li ñu leen waxoon ci 6 mois gisuñu ko te ñu am nga ku ci ceetal mars laaj ko ndax ngénte na am na ku ci ñoom ñuy wax loolu am na ku ci ceetal mars laaj ko ndax ngénte na am na ku ci fondation mois de mars laaj ko ndax pare na léegi ñu jot nguur gi barki démb ñu ne ñun découragé nañ kon ñun dof lañ ñu jàppee quoi ñun jeunesse bi fal Sonko ak population Sénégal maanaam ñun maanaam gars yi dof lañ ñu jàppee billaay man bu ma leen di dégg ñuy wax dama naan ñi est-ce que ay nit lañ parce que ci 6 mois nga xam ne boo ci ceetalee sax mënoo ngénte ci 6 mois boo ci commencé fondation bu nga tabax kër bu baax étage bu baax di nga 6 mois doo kuule dina la dese ay finition léegi ñu ne ñun 6 mois ñun découragé nañ te ñun ñu yor projet la ñu yor projet nga xam ne c'est à long terme suñu projet war a jëm 50 ans ñu bëgg a defal seen bopp ne ñun suñu projet bi ñun découragé nañ ci 6 mois kon ñun ay berkele lañ jàppee ñun ay xar lañ ñu jàppee léegi dafa jot ñu wan leen ni maanaam yéen wóoroo leen da ngeen di rêver debout moo tax le 17 date bu historique la parce que Ousmane Sonko mooy nekk ci tête de liste mooy nekk ci bulletin bi kon war nañu wonewaat suñu amour ak suñu détermination ak suñu attachement ak suñu colère envers cet homme parce que ñun ñoo taxoon ñu xañoon ko loolu yëpp pour mu mën a bokk élection Ousmane Sonko ñun ñoo xeex tey ba xanaa xamoon ni santal sa bopp yow yaa xeex tey ba Ousmane Sonko turam mën a nekkaat ci liste mais li gars yi fexe woon mooy Ousmane Sonko à jamais maintenant Mame Mbaye Niang wax na ko am na ku toog ci télé ne Ousmane Sonko dootul bokkati fii non kii la Moustapha Diakhaté dañu war a fexe ba sax jigéen dootul jurati ko mel ni Ousmane Sonko yéen ñëpp seetaan ngeen Moustapha Diakhaté toog ci télé ne dañoo war a fexe 50 ans yii di ñëw jigéen bañ a jurati ko mel ni Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko bu ñëwee ne dañuy diriger réew mi 50 ans laa ne lii sew am na ci de baatin am na ci de projet bi baatin am na ci de bi mu ne projet bi de 50 ans la ma ne pourtant waajee la fa waxoon jigéen waratul jur ku mel ni Ousmane Sonko 50 ans moo tax nañu gën a taxawaat takku xam ne élection yi moo ëpp enjeu ëpp importance bii la ñu war a nag enterrer système bi à jamais suñu bëggee Bougane dootul nekkati di taltali comme bool bu daanu
suñu bëggee Cheikh Yérim tëj làmmiñam suñu bëggee Madiambal Diagne tëj làmmiñam suñu bëggee Macky Sall ñu indi ko fii àtte ko suñu bëggee ñi sàcc suñu alal ñu teg leen au cour de justice voté ko ci assemblée nationale ñoom Antoine Diome ñu doon rey ñu jugé leen ci suñu kanam tëj leen le 17 massivement 80 maanaam damay xeeb sax 80 maanaam dama bëgg ñu am député yëpp 160 députés bu ñu leen di may ñu may leen 5 députés 5 députés yi mu Bougane bu mu ci bokk man Bougane bëgguma mu doon billahi mu Bougane même buñ gañee Bougane doon député wala ñoom ñu am 5 députés sax man du ma kontaan. Djibi Fall bu mu duggaat assemblée maa ngi ko gis ak Djibi Fall moom gàcce gis ak nga ñëw sëlamu ko Djibi Fall mën a ñàkk jom. Djibi Fall nee na un chef d'entreprise ñu jàpp la lii mooy ndaw ñi moom Bougane wala léegi moo dee chef d'entreprise daal li ñu bëgg a gëmloo oui moom kaa ngi liggéey surtout notre intelligence man maa ngi nii nekk chef d'entreprise Macky Sall génne ma réew Bougane dafa maa gën léegi daal moo dee chef d'entreprise yow bu la neexee defal lu la neex quoi bu ñu la jàppee léegi nit ñi dootuñu amati liggéey yow Bougane nga xamante ne instant bii nii ñuy liggéey ak moom ak yi mu leen yoral te foofu Djibril Fall yaa toog waxal ko sa bopp ne Bougane ngay am na ay employé am yu ko yóbbu si yoon gañe ko taxaw yàq Bougane lu mel ne xamee jàkkaarloo tey nga taxawaat naan chef d'entreprise la ñu jàpp tëj ko kon instant bii nii mooy ndaw ñi seen yaakaar tas na Bougane buñ ko tëjee moom non ñi ñoo ñàkk argument léegi buñ tëjee Bougane xanaa amul ay adjoint ak ay ñu koy liggéeyal wala buñ ko tëjee léegi entreprise bi lañ tëj ñu entreprise bi de Bougane lañ tëj wala moom mooy indispensable moom buñ ko tëjee moom sénégalais yëpp ci moom lañ yaakaar liggéey Bougane xanaa employé wul lu mat 200 personnes kon foofu lu ñuy bëgg a yóbbu du foofu léegi nag man damay ñaan ngir jëmmi rasulillahi sénégalais yi nañu focus ci le 17 bi xam ne mooy jour bu war a libérer Sénégal jour bi nga xamante ni tey ci lañ war a tàggoog seku yii sinon wallahi 54% bu manqué benn ñu may leen lu ñu wax benn il faut les museler te tamit enjeu bi ci nekk mooy Macky Sall mooy tête de liste boo ñun élection yi moo dàq sax barki Mouhamadou Sallah yii moo dàq parce que yee Macky Sall bokkul woon léegi Macky Sall dafa war a jël si ay tubaab daa ci war a jël wàllam Amadou Ba moo jël wàllam kon wala élection yi bu ngeen comprendre li ci nekk ci ay enjeu lu mu neexee maanaam nu ñu war a jubiler ak nu ñu leen war a ñuusee beneen bi ci topp tamit parce que seul mooy dem mooy seul contre tous yàlla daf ñoo mayaat occasion pour ñu wax ne réew mi Sonko ko moom gars yi buñ soofantal élection yi waaye barki Muhammadu Rasulullah élection yi enjeu yi ci nekk ak njariñ yi mu amal patriote yi ak suñu avenir suñu futur bu ñu war a daagoo bi Sénégal non loolu Ousmane Sonko seul contre les magi démb ak les xale yi seen yaakaar tas les magi démb ak xale yi ñoom Thierno Bocoum ñoom Djibi Fall yi seen yaakaar tas magi démb ak xale yi seen yaakaar tas ñoo dajaloo nga xamante ni dañoo am occasion boole leen duma Macky Sall moom duma wuñ ko woon dafa ne Amadou Ba moom noonu la yebaloon léegi moom daa ñëw ak sëriñ bi ci bokk noonu ne moom moo folli woon George Bush xawma Washington moom day folli te mën tafal candidat am donc loolu dafa neex ba pare moom dafa menacé Ousmane Sonko barki Demba Ndiaye moom sëñ Moustapha Sy dafa menacé Ousmane Sonko barki ne ko maa ngi lay xaar ci législative yi moo ñu bëggoon a boot présidentielle nee woon na day boot Sonko neexoon a boot de par Sonko waaw indi jomaay boot leen xam nga moom Sonko la bëggoon boot Sonko jomaay lay indi jomaay boot léegi yooyu noonu mooy confirmation moo jot mooy le 17 mooy confirmation parce que xam nga moo tax ma ciy sonn di wax ni parce que élection législative sénégalais yi daawuñ ko farataal élection présidentielle lañ doon gën a farataal léegi nag pour wane ni changement dafa am maanaam nouvelle génération moo fi nekk ñun dañoo jox importance lépp duñu bàyyi dara suñu réew dootuñ ko jébbal ci ay politiciens rek dem toog seetaan dañuy topp action foofu la ñu Ousmane Sonko indi léegi nag dañ ko war a confirmer ñu taxaw ne élection législative yi de taux de votant bi mu ngi fiy doog am c'est une première comme ni ñu sànnee karawaas
premier tour 54% ñu ne mu ngi doog a am Sénégal ci opposant ñun dañoo war a defaat beneen défi élection législative ñu ne taux de votant bi fi mu egsi ak quantité bi ñu gagné 98% ñu ne loolu mu ngi doog a am su ko defee ñu xam ni kon lépp lu fi bees lu fi musul am rek Pastef moo ko gagné maanaam lu fi musul am rek Pastef moo ko réussir te nag enjeu bi mooy Pastef day demal boppam kon man fii laa nekk ñu bëgg ñun ñëpp ñu ne fa suñu bëggee ñëpp noppi ba faw suñu bëggee procureur mën a def liggéeyam lentement sans excès et dans le calme te coow du bëri buñ bëggee nit ñi seen làmmiñ ñu tëj ko buñ bëggee injustice ñi rey Baba Kaama ñu tëj leen ci kaso bi mën leen a atte parce que ay ministre lañ ak i député tey cour yi mënuñu leen atte ay ministre lañ ak ay aux fonctionnaires affaires yooyu noonu te ministre suñu justice bii nii mënu ko atte il faut dañ leen war a créer cour bu bees te assemblée moo ko mën a def kon yow mi nga xam ne injustice bi la Antoine Diome def nga bëgg ñu fajal la ko mais suñu amul majorité assemblée duñ ko mën parce que ku bañ a tas ñaari institution kooku dina voté dina taxawal cour buy àtte ministre yi nga xam ne dañoo sàcc ak dañoo tëj xaalisu Covid bi ñu ko lekk pour ñu àtte leen il faut nga am majorité assemblée nationale pour mën la tegal leen cour bi leen mën a àtte parce que amul juridiction yi mënu leen àtte moo tax élection yi enjeu yi ci nekk bépp patriote bépp sénégalais daf ko war a taxaw waxuma la sax ay projet de loi yeeg maanaam gàllankoor bi ñu nar a gàllankoor budget yeeg problème yi ñu nar a indil gouvernement bi motion de censure bi ñu bëgg yooyu yëpp sax waxuma la loolu mais injustice bi ñu dund rek de 2019 jusqu'à maintenant wala de mars 2021 jusqu'à maintenant pour ñu mun ko faj il faut ñu am majorité absolue assemblée nationale kon je pense que ni fii laa bëggoon waxtaan ak yéen ñi fi nekk doon ma teewlu maa ngi leen di jaajëfal bu baax sama heure liggéey jot naa waaw dama ne woon benn 40 minutes mat na ko donc damay dellu waar donc je pense que j'ai été clair et yéen tamit je pense que déglu ngeen ma nu ngeen ma war a dégloo donc ba suba peut-être beneen yoon ci suba peut-être ci heure bi suñu amaatee benn temps bu ndaw dinañ ko partager ak yéen ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal c'est le bon TV jaa ngeen jëf